xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante Elimane Pouye mi nga xam ne moom mooy directeur général ci société bi ñu dippee SOGEPA, société nationale de gestion et d'exploitation du patrimoine bâti de l'État, ak ki ñu dippee Mbaye Ndiaye mi nga xam ne ancien ministre la ci régime président Macky Sall. ba si li ni mel kii di Elimane Pouye daal di nay sàkku ci kii di Mbaye Ndiaye ngir mu daal di fay état bu Sénégal ci lu tolloog 50 millions de francs CFA. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Elimane Ndiaye mi nga xam ne moom mooy directeur général bu SOGEPA SN dafa porter plainte daal di koy jëmale ci kookee di Mbaye Ndiaye di ancien ministre ci régime président Macky Sall. lu sabab nag kii di Elimane Pouye daal di porter plainte boobee moom mooy que ne kii di Mbaye Ndiaye ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre ci régime président Macky Sall daa yoroon benn maison de fonction bi nga xam ne ginnaaw ba mu ko yoree da koo daal di bàyyi ci état bi nga xam ne boo fa demee dafa daal di ñaaw ba jéggi dayoo ndax mobilier bu fi nekkoon na ak lépp lu fa nekkoon nga xam ne état bu Sénégal moom moo ko daal di moom ne appartement boobee dafa yàqu yàqeet te ne li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw ba benn huissier amalee akub constat daal di koy jëmale ci xaymawu xaalis boobee ñu yàqoon ci appartement bi daal di gis que ne xaalis boobee dafa daal di toll ci 50 millions de francs CFA. li ni mel nag moom moo sabab kookee di Elimane Pouye daal di jël ay responsabilités am daal di porter plainte kookee di Mbaye Ndiaye ngir ñu dem ci tribunal correctionnel bu Dakar ngir ñu daal di leen di àtte kookee di Mbaye Ndiaye daal di fay état bu Sénégal 50 millions yooyee mu ko yàqaloon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.